assemblée ginnaaw ñoom mbir la moo xamante ni mi ngi ci réew mi te moom lañ dénk réew mi te mbir moo xamante ni du lu jaadu mu ni yéen ñi nekkee ci géej gi arrêté leen ba ñu arrêté muy dem di saytu ba xam amin wa loolu kay nañ xool amin wa rek kenn ku nekk xool say kayit ndax géej gi moom am na ci télé yoo xamante ni sax dégg naa yokkal nañ leen bañ sa ci géej gi ay hangar borom télé yooyu ñu ngi ay naan nañ bàyyi booy ñu liggéey ak bu ñu leen teg pression mais suuf soosu yëpp sa ci géej gi. ah bon dañ koy lijjanti. suuf soosu yëpp bu saba yàlla président bi dana ko xool ba xam nan lañ leen ko joxe woon ndax géej gi foofu port bi fooloo ci port bi la bokk. nañ ko saytu xamul ni sa waa ji bu soog fan yi sa ay kafut de du kaf de booy moom mu bir la di kafut sa waay du kaf. bàyyi ko rek xamu di caaxaan de. alaaj bàyyi jàmbur bu dem. ah non dama koy wax rek ngir mu xam ko parce que. li ngi attaqué rek waaw baax na da ngay jékki-jékki rek sa waay de la aywa. waaw baax yow alaaj yow koy wax. dégg nga boobu kay xam na li mu wax kay dafa leer. moom ay dégg nga li mu wax li mu wax kay dafa leer daaj moom kay làqatu. kii naan bàyyi leen booy ñu liggéey. waaw. aca nuurul rek. nuurul rek mesere ah déedéet sa waay caaxaan waaye du caaxaan de. alaaj xam nga yaa ngi koy kar. ah dama koy wax rek dama ko bëgg expliquer parce que. moo tax yoon wii mu jaar. xam loolu ci bëgg waaye. man kay jaaxal na booy boo xam ne yoon la boo xam ne de. non maa bëgg lépp leer rek. ah waaw d'accord. waaw damaa xam nga bëgg dama laa lépp dugg leer assemblée maanaam génn na assemblée. foofu assemblée ma nga ca télé. yàlla génn na yow génn nga assemblée ba dem ci génn na assemblée. télé yi dinañ ci ñëw ci kanam. non ak mu ci télé yi sax man suuf si laa nekk suuf si géej gi waaw suuf si nekk si géej gi laa bëgg ñu bàyyi ñu ko fi li bokk si port bi ñu bakk fa li bokk si géej gi daal ñu bakk fa nañ ko fa bàyyi lépp daal ndax géej gi man di noyyi loolu day lu am solo léegi nag loolu bu fekkee ne yóbbu na ko ensemble ñu bëgg ko daa baax rek waaye loolu jërutoon yóbbu ensemble nañ saytu ku si am ay kayit yu leer tam jaadu. ñu bàyyi la dafa am ab liggéey boo xam ne seenub liggéey la. waaw bu doon seenub liggéey duñ ko bloqué. président bi muy bàyyi gars yi mënoon nañu na def décret génne leen wala nangam. waaw ma ne bu doon dafa dem daal di saisir assemblée. bu doon seenub liggéey duñ ko bloqué léegi nañ xool ña fa am ay kayit yu leer ñu dédommagé leen yóbbu leen ginnaaw si. télé yi ñi fi am ay kayit yu leer ñu yóbbu leen si bi xutaan ñu amul ay kayit nag ñu yaat leen fay jëlee joxe hélas pare nga ci waaw. d'accord comme nee nga tey indiwoo lu bari moom soo nee ma joxe hélas. non indi naa de gis li ma indi tey ji. déedéet yow nga ni bëri dugg ci télé yi saa waay karkaral la. non ak mu ci télé yi. angaaru télé yi laa. ku ma naan nañ bàyyi booy ñu liggéey. te bu mel ne jabolise de. alaaji pa ngol-ngol nag maa ngi koy masawu bu baax. ak beneen pa ba sa des. pa ngol-ngol lu ko mooy ñaar ñu doon xas Sonko foofu si benn télé. waaw xasatuñ leen maa ngi leen di masawu bu baax a baax. xasatuñ leen. waaw xasatuñ ñoom Ousmane Sonko. voilà loolu la sax. maam dañoo opté woon ni ñii dañ leen di teg péréction léegi teggi nañ péréction ba ñaar ñooñu xaw ma nag lu tax xam naa dañoo gis ni gars yi ay jàmbaar lañ. dégg nga ko fa mu duggaat. pareegul de. télé jàmbur bi teen faa génn. te ngaa génn ci télé jàmbur bi. yaa ngi ci télé ba rek. te pourtant rakku borom télé ba. waaw mas na ko defal teraanga ju rëy. sama xarit man foogoon naa sax dina xool. wax nga dëgg de wax nga dëgg de. da koo gis muy dawal otoom doon sàkku benn affaire mu xëcc ko ñëw ni ko man ci lii laay liggéey. jafe-jafe boo ci amate rek ñëwal. daal ni wool sa gars yi ñoom saa njóogu son yi ku ci amate jafe-jafe. équilibré rek. ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom yi di frère am boobu donte ne mësuñoo gisante alaaji